rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences. Tey dañu jël siwaatoon rek waxtaan jëme ko ci Tiwaawan. Tiwaawan doon dëkk boo xam ne Sénégalais bu ne danga caa am wàll. dëkk la boo xam ne fa la maam Maodo ñëw nekk fa ba taxawal yoon wi nga xam ne tey moom la ñuy topp. ni mu ko taxawalee ak na mu fi nekkoon bokkul ndax bu njëkk dafa tasaaroo bi yoon nag maam Maodo daf ci liggéey bu sell. ni mu def mooy dajale ko te defe naa ne mbooloo dañoo war a dajaloo ak njaboot surtout bu néewee doole dañoo war a dajaloo bu mu dajalee Tiwaawan màggal na dëkk ba muy dëkk bu tedd dëkk boo xam ne man mii fa laa defee sama lu baree bari fa laa ko defee ba Alaaji Abdou Aziz Sy ci boppam paas li ma génne yóbbu ma Europe en 1975 Alaaji du mucc ci passeport ba mu ma ko defaral ba ne ma maam am nga xaalis ma ne ko am naa lu ma yóbbu. kon xam naa Tiwaawan sëñ Moustapha mii ba muy théâtre booba maa ngi football ndut kon xam naa Tiwaawan football naa Kër Matar Ndaak kon xam naa Tiwaawan ma xam ko lu yàgg muy koo xam ne dafa bëgg ay xale muy koo xam ne foo ko seen rek mi ngi ànd ak xale ba léegi sëñ Moustapha dafa làgg ci ànd ak xale sëñ Moustapha du nit koo xam ne maanaam ku sell la ku yaatu la boo ko xamut doo ko ñemee dugg waaye boo ko duggee fekk am xar mu toog nit la koo xam ne ma xam ko dama ne lu mu yéenewul Tiwaawan amut manque de communication nag yàgg naa am te coow yu sew yu ñàkk fay di am képp ca dëkk ba ca dëggal la woon ca général dëggal la woon ba nëga ni mu lu tuut lu ñàkk solo loo xam ne Alaaji Abdou Aziz Sy doxoon na ci doxi ñu sell maam yaakaar ne ñëpp daañu dellu te dëkk bi ndax dëkk bi noo ko bokk maam Maodo suñ maam Maodo mooy suñ sëriñ maam Maodo suñ intellectuel te je vous garantis que il est le plus grand intellectuel de l'Afrique noire kon ku mel noonu bu ñu ko yàlla joxee ñu war a xool ci ak njabootam roy ci ak njabootam jàng ci ak njabootam defe naa ne war nañoo doxalee neneen lu bokk li xew léegi xale yi nag bu ñuy wax di wax coow li bari du dara dudul nii ñu yore yoon wi léegi xale yi gisuñ ci seen bopp dudul ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw aaki moo lépp mu naqari lool sëñ Moustapha ma xam ko du ñëpp nag du ñëpp boo demoon fii kër Alaaji Abdu la nga fa fekk rek nga fay fekk nit ñoo xam ne ñu yiw ñu baax ñoo xam ne yar ba fa Alaaji du bawoon ca la ñu nekk te dëkk ba ñu ngi toog rek dal kenn du yëngu Tiwaawan kenn ku ne ngi taxaw di séentu jàmm am kenn ku ne yaa ngi taxaw di séentu seen si jóg kenn ku ne yaa ngi taxaw di séentu suñu doom yi nga xam ñu demoon jàngi dikk ndax kat Tiwaawan metti na Tiwaawan xale yi amuñu am xëy laa la wax xale seen yitte yëpp damay dem daayira tey seen yitte yëpp xadara seen yitte yëpp maa ngi dem jàkka yow maa ngi dem jumaa ja mu ay xat yoo xam ne nekkul sax ci xelu mag ñi ba tax na mairie bii nga xam ne tey dañoo taxaw nga xam ne tënki askan wi moo jóg war koo jël dama ni kuy Tiwaawan dëkk Tiwaawan na nga préparé dem voté ji boo voté it voté bi doyul na nga fexe keneen voté bu ngeen ko defee ànd ko tinki askan wi dama ne Tiwaawan dana mel neneen Tiwaawan booy xool dafa mel dañ ci am nattu kan jël exemple ci jumaa ji may doon tout tànk allah jili mbay ñëw def ci xaalis àggul ma doon tout tànk njugo kebe ñëw def ci xaalis sottiwut ma doon tout tànk ku ne di ci def muy ñàkk solo nga ne moo ko doon téye tey bu ñu tolloo fii sëñ Moustapha jóg tàllal loxo waa Tiwaawan gépp dama ne fa waay nekk ak loo jàppoon war nga ko mën a bàyyi ngeen jóg lënkaloo ak pinki askan yi xale Tiwaawan dem liggéey xale yu am jom ngeen xale yoo xam ne yu am jom ngeen Jóob si mi ma xàmme ko kii fi mu dugg sax du place am fii mu dugg bokk ba jaay aw santam sant si du place am ñu xam ko ci bari yàq der baaxut ndax am na njaboot dama ne sëñ Moustapha dama ne bu ak la jeunesse bu Tiwaawan bu leen tëkkale ak Jóob si mii ca jamonoy Senghor la nit ku teel a terrible ku teel a të ba xew-xew yi mujj gis ngeen ko dem port di fa jëli ay téléphone
duwaañu teg ko loxo ni ko li drogue fi ne te mucc na ca kon dëkk bu sell ne Tiwaawan ku mel noonu am passage boobu donte luñ foog la wala luñ yaakaar yoon permettre ko mu jël xaalis naan da ko ci jumaa ji kan boo ko waxante dëgg ñun maam Maodo suñu maam Maodo lañ bokkal maam Maodo lañ gëm maam Maodo suñu xarit li maam Maodo doon tracé ko xam nañ ko ñu doon bokk nag bokk ci kër gi malgré que faluwuñu lenn waaye relation ba nga ne moo ci am ba tey mi ngi fi dama ne yéen waa Tiwaawan xale yi damaa bëgg ngeen jóg yeewu sëñ Moustapha bu ne wàcce boppam maase ak yéen war ngeen ko suturaal ko nag mooy suturaal dëkk bi bandi yi ne ci biir dëkk bi defuñ fi dara laaxoo Seydi Hadji Malick pour lan seen teraangay bopp ak seen i bakkan xale yi bu leen jënd ñooñu sëñ Moustapha dama koo xam sëñ Moustapha ko lewet la sëñ Moustapha ni muy waxee nii sax ñu bëri xamuñu ko waaye sëñ Moustapha gaaw a jooy la bu xol bi seddee bu mu am dégg rek mu du mooyu sëñ Moustapha mënut a xool nit gisoo ni muy tourné ko tourné waat loolu moo lay wan ne mënut a jàkkaarlu sa wax ay saytaane ak i cat ak lu kenn xamul dugg ci ne carax ci dëkk bi ba jaxase ko nii dama ne kenn jóg ànd ak tinki askan wi ñun ñëpp nañ jóg jàppale tinki askan wi jàppale waa Tiwaawan yéen ñi dëkk Tiwaawan xool leen li ma leen wax te Tiwaawan dafa am stratégie économique bu am doole. Commençons par le tourisme religieux nga xam ne Tiwaawan gàmmo yi siyaar yi màggal yeeg yi nga xam ne julli àjjuma Tiwaawan julli àjjumam rek business yi day dox ndax ful li di jóge ñëw di julli si àjjuma kon Tiwaawan du problème mu xaalis Tiwaawan problème mu mentalité la problème mu foqale la problème mu maa koy lekk la problème mu xiironte problème mu ŋaayoo la. Prenons un exemple. Tiwaawan est une terre boo xam ne bu fertile Tiwaawan tey dama lu tàbbi ci suuf rek day jebbi mango papaya Tiwaawan loo fa ji mu sax may encouragé sëñ Moustapha xam naa ne bu jotee ci Tiwaawan en tout cas waa tinki askan wi les industries de confiserie les plus populaires de l'Afrique seront à Tiwaawan ndax Tiwaawan dama ne ba Mboro lu jum yëg orange yi dama ne l'industrie alimentaire bi ëpp doole ci Sénégal am naa yaakaar Tiwaawan lay nekk. Prenons un autre exemple les phosphates de Taïba nga xam ne depuis 1945 pënd baa ngi rey waa Tiwaawan ñu bari faatu nañ Tiwaawan am cancer ñu bari avorté nañ pëndu Taïba bi mënuñ ko yóbbee te waa Tiwaawan lekkuñu ci dara Ndakaaro ak indien wala Ndakaaro tubaab yi dafa jot te sëñ Moustapha am na fulla yi am na fayda ji am na xam-xam bi am na cortège yi damaa xam sëñ Moustapha ba doon tuut tànk mu mag ma tuut ma xam ni mu dem Taïba ci boppam Serigne Moustapha mën naa lijjanti suuf ñu fa defa ay engrais yoo xam ne di fa defa usine engrais Tiwaawan tey tolloon na jamono yoo xam ne moo war di jaay engrais ci Sénégal Indo yi dañuy jóge ba Inde indi seeni camion duy camion yi suuf ci camion yóbbu ko port def ko ci bateau yóbbu ko Inde créer ay emploi defar engrais wañu ko jaayaat na ko pourquoi pas waa Tiwaawan mun ñu jóg nga xam dañ di dox dem Mboro da ngay dox dem Mboro solo yi camion ñu installé benn usine boo xam ne defar engrais entre Mboro ak Tiwaawan loolu yomb na te sëñ Moustapha xam na li mu xam dafa tollu Sénégal kilifa doo ko jéggi loolu mooy suñu problème fondamental kilifa mën naa bañ a xam surtout kilifa goo xam da nga koo doon moo tax il faut ñu toog di waxtaan ci jéem a jubbantu Macky Sall posen la Macky Sall nit koo xam ne lu ma mën a defar la Macky Sall dama ne dañ ne woon ci général de Gaulle lu ko raw moo ne ci moom ndax dafa dégg wolof te sa de Gaulle déggu ko woon kan bokk jóg réew mi yomb naa defar te li ma gën a neex ci Tiwaawan encore dafa yomba defar Tiwaawan lim soxla lépp mi ngi ci ay tànkam tey ñëw leen ci jën yi demal Mboro Tiwaawan am fa benn ay quai de pêche rek lañ fay jëlee ci ay jën kenn xamul lu mu toll te jën la yoo xam ne ci transformation alimentaire bi mën na cee dem jën la yoo xam ne mën na ko commercialiser en détail ci marché bi ak supermarché bi
xoolaatal Tiwaawan ba tey la pisciculture par exemple tey fii may wax ak yéen xale yi amuñu ju leen jàppale mais tey waa Thiès dañuy taal seen oto ñu Tiwaawan jënd ay jën te waa Tiwaawan duñ àgg Mboro Tiwaawan dañuy yare jën yi te li ci gën a yomba defar la jeunesse bu Tiwaawan am nañu yar am nañu discipline nit leen ñoo xam ne bëgguñ sax werante muy xale yoo xam ne mënuñoo jàmbat ndax dereti Kajoor ne ci ñoom ñu mel noonu boo leen yoree dafa am nooy defee ak ñoom xale yi ñàkkuñu jom bëgg nañoo liggéey mais lii ma leen wax tey surtout yéen waa diaspora bi sama mbokk yi ne ci àll bi dëkk Tiwaawan waxuma leen ngeen wote parce que yéen a ngi ci àll bi waaye na ngeen fexe ba seeni waa kër kenn ku ne wote joxe keneen ko wote yéen waa diaspora bi Tiwaawan moo soxla xaalis waxuma la téeméer yi waaye nañ jox 1000 francs sëñ Moustapha waxuma la 1000 francs waaye ku ëpp lu ko ëpp na nga ko joxe kenn jël si suñu bopp Tiwaawan kenn mënu ko tudd te waxoo diine Tiwaawan mënu ko tudd te waxoo am njàng Tiwaawan koo seen mi def aw na ci daara moo tax politique gu éducation dañ ko sëñ Moustapha da ko ciy boole soppi xale yi ñu créé ay daara yu moderne fexe nag benn université boo xam ne day doon arab ak nasaraan bu ko defee daañu mën a yokk xam-xamu diine gi daanu mën a yokk xam-xamu biologie mathématique ak yeneen yi nga xam ne xale yi soxla nañ Tiwaawan dafa war am université bi gën a luxe bi gën a moderne ci Sénégal sëñ Moustapha mën na ko am na négociation bi am na xam-xam bi sëñ Moustapha wóor na yàlla ne bu ngeen leen jàppalee ba tinki askan bi jël réew mi Tiwaawan waxuma la Dubaay waaye danga mas a mel ne lu kenn xamul ndax ñun ñoo ëpp alal Dubaay Tiwaawan dama ne lépp nga fa loo soxla ñu defar seen Tiwaawan waxuma la Tiwaawan maanaam yéwén nga nit ñi yéwén amul kenn koo xam da nga taal cin jàkkaarloo sa borom kër ki nga dendal toogut Tiwaawan rek ngay gis ñaar ñu dem marché daje fa kenn ku dimbale sa morom ci am dugg parce que yar taalibe leen yar tey lu mel noonu Jóob si nii nga xam ne daa jënd sant bi dikk ne dëj ci seen biir koo xam ne maanaam crime bu ne def na ko tey bu doon Amérique waxuma la Jóob si nekk à l'élection comme accusé nañ ko benn mu ne ci ay problème mu drogue ak problème mu sàcc ceeb ak problème mu trafic ay documents ak problème boo xam ne ci day dem trésor public ànd ak Marème Faye dafa jël xaalis loolu police ci boppam moo waroon a signé document bi ndax fii Amérique bala ngaa falu wala ngay bokk membre wala dara police da lay yóbbu photo la jël say baaraam nga may ko 15 jours police ñu di la gëstu jeex sa maam jeex sa baay jeex foo dëkk say doom bu dee ay milliards doo fi doon dara ndax da naan li nga yare say doom boobu noonu nga yare xale yi il faut ñu sérieux ci li ñuy def waaye ku mel ni Jóob si mii nga xam ne ndawam yëpp da ko pressionné yàgg a dóor yi bon kii nga xam ne dégg nga moom lépp loom le am na ko lum lijjanti la kenn musul si mu ñàkk fenn dama ne kan bokk jóg te fàttaliku ne riba baaxul dëkk bu mel ne Tiwaawan war naa xool ci Njaasaan bu leen neexoon seen jumaa ji àgg Njaasaan bu leen neexoon étage bi bëgg a daanu mu àgg te étage bi di ko borom tefere xam na ko Tiwaawan bari nañu mën a roy ndax la région de Thiès dem Andoulaye soxla nuyu fi kenn jàmbatuñu jooyu ju laajuñu dañu sax doon ay taalibe Tiwaawan ci mor a roy dafa bari lim mën a defit bari na ba tax na maa ngi dellu woo immigré yi yéen ñëpp samay xarit ngeen ñoom Cheikh Thiam ak xale yi dëkk Tiwaawan nekk fii ñëpp ba ci daayira bii nga xam ne Tiwaawan lañ nekk nga xam ne ñu baax a fi nekk maa ngi leen di ñaan ñoom it leen jóg xam ne li fi nekkoon baaxut bu baaxoon ñun du ndaw ñu ci àll bi li fi nekk bu baaxoon duñ fi nekk yónnee ay dépense li fi nekk bu baaxoon kon daañu defee neneen waaye la fa nekk dara baaxute même entre diine ji rayante baa ngi ci biir te am réew xale koy defar soxla nañ xalaati mag ñi
soxla nañ xalaati mag ñi foog ñu jël ko waaye dama leen di fàttali ne coono bi yàgg na yéen xale yi Tiwaawan bi ngeen nekkee ci daara ji yalwaan suba yalwaan ngoon yalwaan suba yalwaan ngoon dem ba nekk mag li ngeen di dundee desi sëriñ si ngeen di lekk bu ngeen toll seen day yaakaar leen amul leen juróomi dërëm yoo xam ne ku ci yaay woppoon mënu ko hôpital faj ko lu dul xanaa baa ma dem ci bureau Jóob si ñaan ko juróomi dërëm Jóob si dalaa gën ba balay may dara yow Jóob si mi dalaa gën balay may dara yow sa santu baay sa yaa ngi ko téye moom ba soog moom jaay daa jënd weneen jóg leen ci seen bopp Tiwaawan li ma ko yéene maag yàlla ko xam te li ma ko yéene Tiwaawan dëkk boobu sëñ Moustapha yéene na ko lu ko ëpp te xale yi dañoo bari kersa mënuñoo jàmbat xale yi taxawalu ci dëkk bi amuñu am xëy xale yi dawal sareet sax ba ñu ko kan bokk jóg lillaahi wa rasuli ñu joxante loxo xam ne Maam Maodo mi ngi foofu suñu Ababacar mi ngi foofu suñu Mansour mi ngi foofu Alaaji Abdu sama xarit di sama mbokk di sama wëllëreewu bàyyi ma bëgg ko ba mu seey ci man tey lu ma am mënuma bañ a gërëm Alaaji Abdu Alaaji Abdu bokk ak man sax aw ñam def naa ko Alaaji Abdu ngeen bokkee aw ñam ndeysaan sama yaram waa ngi daw day dagg di la sànni Alaaji Abdu ngeen bokkee aw ñam di lekk day dagg sànni pourtant seetal loolu xoola gon yéen di ngay lekk li maanaam yàlla ko binde noonu une personne naturelle ba mu demee ba nëgë ni ci la Sénégal torox te torox ndaa gi day door a commencé baat boobu ñu naan franc-maçon Alaaji du moo ko jëkk dugal ci samay nopp ñun xamuñu ko woon mais booba il est le seul intellectuel murit ak xaadir ak tiijaan boo xam ne maîtriser nga système bi nga xam ne moom la tubaab yi yor sëñ Cheikh Mbacke mi ci doon góorgóorlu mais dafa am kilifa mënut a jéggi marabu Cheikh a tout compris mais mënut a jéggi lépp ñu teg ko ci ak masla léegi nag xale yee fi nekk sëñ Moustapha jombul dana masla toot waaye bu dëgg jotee say nopp dana fees dell ak dëgg kan boo ko jóg defar dëkk bi te jóob si mii ngeen soo ko ci saaku yóbbu ko ca oto mbalitam ba ku mënta bale dëkk bi ba mu set administration dëkk bi mënoo koo gérer képp koo xam ne aussi say loxo setut waroo dugg ci système économique bi Tiwaawan dina jóg pour war koo defar ndax Sénégal dans 10 ans ce serait comme le Mali de 10 ans Rwanda 10 ans mais bu ngeen fi bàyyetee waa Senghor yi ngeen bàyyiwaat leen fa ñi dem pare que dikk dugg port di rëbëji ay drogue dugg port di sàcc ceeb da ngay xool ay ceeb ak dund nga xam ne Jóob si respecté wu Sénégalais yi yow ne nga oto mbalit nga yor lan moo la dugal ci ab ceeb lan moo la ci dugal yow lan moo la ci dugal bay dem port dem lu fay tiré ndax assemblée nationale du Sénégal kenn ku ne xam ne tur yi sax dañ ko war a changé tur yi dañ ko war a dindi ay bandi ay drogue dealer ay bouganger ay jaaykati passeport ay drogue dealer ay Jóob si ay Mansour Faye mais xanaa ñun duñ nit ci dara te sëñ Moustapha ñoom décision bi ñu jël lépp ñu duggati ci réew mi ñu di ko seq xam ni war noo xam ne mu doon réew mi 95% de musulmans la pot yi nii constat di ko indi diñ ko jaay daa ñoom laboratoire boo xam ne moo koy gëstu fii mbaam duut fi dugg Jóob si fii drogue jeex na fi duut fi dugg Jóob si booy mu nga graisse sa oto mbali dem liggéey xam-xam boo ko amul da nga génn assemblée nationale Jóob si sa place dañ la fi jële jël benn imam def ko fa Jóob si da nga génn ñu seet benn prêtre def ko fa ay nit lañ yoo xam ñu am diine ndax réew mi képp ku amul diine waroo ko jiite dama ne ku wàccul ak maîtrise wul alxuraan rek waroo doon ministre waroo ko doon ndax ñi ngi ko séqal loolu lañ gëm muy islam mais nag dara du mën a sotti parce que li nga xam ne moo fi xew ñu installé ko ci réew mi ñu naan ko la laïcité qui est la locomotive de Satan la laïcité mooy garab gi nga xam ne
mooy meññi bon yi ci réew mi la laïcité dama ne moo góor jigéen ñoo fi duggandoo góor jigéen mi ngi dikk Sénégal en 1896 1896 góor jigéen am yéen ñi mi noon Ndar xam ngeen li ma leen wax teel lañ ko dugal Ndar ñun ñëpp bokk lañ man Ndar laa juddoo mais góor jigéen teel na faa dugg en 1896 fekk na tubaab bi bu soxla ab Sénégal yi tëddee ko génn baal ma kën del si ci suñu bopp dama ni kën del si ci suñu bopp xale yi nga xam ne ay révolutionnaire la xale yi doon ni activiste bu leen defee jànguñu de dañoo mokkale alxuraan seen kër bàyyi dooru ñëw ci àll bi jàngandoo tubaab bi mën leen loolu doyul ñooñu ko di fa liggéey dans les pays les plus grandes démocraties kon yéen waa Sénégal bu ngeen def ay dof lan juum ngeen xale yëpp daañu yow par force ndax jeex na tàkk sëñ Moustapha mi ko déglu te dégg ko da nga xam ne naxe fay na xale yi nag vous représentez 80% de la population de Tivaouane daanaka mag ñi sax jeex nañ ndax xol bu jeex toog di xaar li nga xaar gisoo ci dara waaw daan yalwaan sax ñu la jox bi nga nekkee mag waxuma la dundal say doom sax waaye loo fajee sa jabar amoo ko kon kan boo ko jóg xam ne dëkk bi noo ko moom xam ne ay jullit lañ xam ne am na lu ñu war li maam Maodo bëggoon xam nañ ko li maam Maodo xam nañ ko duñ ay dof séqu leen ko ak i dof jóob si nii sol leen ko ci ab saako sànni ci oto mbelitam yële te yéen xale yi ngeen jóg 20 ans yi di ngeen dund gis ngeen ko seeni bàyyi bi ñu ne ba tàyyi ndax ñàkk ngeen kon bii sëñ Moustapha yi woote yu ci bari mënu koo wax waaye man mi dama koy wax te Sénégal gi ba defee kenn falooti kenn falu police war naa jóg benn ministre de l'intérieur boo xam ne dañ koy du fal boppam askan wi koy fal ministre de l'intérieur boo xam ne général bu retraité bu honnête bu mësta sàcc bu biir ba rëyul koo xam ne bu géré ci yoon la koy teg un homme de droit un homme de qualité un patriote bu ko defee bala ngaa falu wala ñu jël a nommé ce dossier dana jaar ci moom nga may ko 3 mois d'enquête président de la république balaa nommé daanu jël document boobu jox ko le ministre de l'intérieur mu téye ko 3 weer di seet foo ma sa gaanuwaay yow foo ma sa gaanuwaay dana ko xam boo jaree jël ñu jël boo jël ci dàq la ca àll ba boo da laa war a jàpp ñu téye la far jubli ci réew mi jot na te buñ ko deful bi lay Gaana dana dem buñ ko deful Mali dana dem buñ ko deful Guinée dana dem te lii ma leen di wax ak sëñ Moustapha may ko am xel l'industrie alimentaire bi gën a moderne ci Afrique ci sous-région bi dama bëgg ñu samp ko Tivaouane sëñ Moustapha dama lay ñaan bu ngeen faloo l'une des meilleures universités maanaam bi islam ci ngay qualifié beneen bi ci des jëm ci njàng moom nag général bi lu mel noonu boo amee ci dëkk bi sëñ Moustapha am naa yaakaar ne lu bari dana sotti sëñ Moustapha maa ngi lay ñaan ba tey nañ tànn téeméeri xale yi Tivaouane fu ñu jullee ajjuma ba noppi ñu ne loo waaye am na ko joxe téeméeri xale yooyu ñu dispersé leen dans les universités américaines sëñ Moustapha xaay boo dem ci ñoom sëñ Moustapha man nga lu ne parce que expérience bi moo bari te sa bàyyi ma xam ko du yor kii caapa kum yar ku ne ponkol ngay doon te laabiir gi ak woyof gi mi ngi ci yow xale yi dëkk bépp da bëgg sëñ Moustapha da ngay xool bi jamono yi ni théâtre man du ma théâtre damay ñëw mais damay seetaan ni sëñ bi dana ci seen bi di jubbantee ko defar sëñ bi day bind woy yi ànd ko frère am bi te waaw neex ba dee sam dañ fi daan jóge dem ba sew ko waxuma dara ñaambi ji dama ko fàtte ñaambi ji képp nga xam ne iñaam dox na ci waawoon tey gaana ñi ngi jubóo ko waa Sénégal pour ñu indi fi ay reen pour ñoom lu Sénégal bay ñoom ñu jëndaat ko Tivaouane rek mën naa développer ñaambi ji génn ci ay usines yoo xam ne farine de manioc la ñuy def
te nag manioc bi dafa am solo, dafa am solo. manioc bi ñaambi ji dëkk yi Jamaïque ñu ngi ciy liggéey liqueur bu garaaw lañ ciy liggéey ñoom. ñun mën nañ leen di jaay ñaambi lu leen neex def. kon opportunité bi ci ñaambi bari na bari goo xam ne dama ne kan jóg ci suñu bopp. Nous avons confiance à Serigne Moustapha et je vous assure que bu ci tegee tànkam bés buntu dina feeñ. sëñ Mansour Sy Djamil jàpp ci, xale yëpp jàpp ci. dama ne du ngeen yaakaar Diop Sy kii jënd aw sant du ngeen ko yaakaar, billahi wallahi du ngeen ko yaakaar. kan boo ko honnête te xam naa ne moo ni ci yéen. mënuma bàyyi diaspora bi foofu moo di leen tudd. yéen ñi nekk France, yéen ñi nekk Allemagne ak fu ngeen mën a nekk dëkk Tivaouane, jël leen seen téléphone te wàññi seen kër na kër ga toll, kenn ku nekk jël ñaar téeméer joxe ko pour teg ko ci loxol sëñ Moustapha ñoom. kon mbir mi noonu la. sama xol bi jeex na ci lu bëree bëri, ndax li ngay bëgg a wax doo ko bëgg a wax sax, ndax mën naa sot say rangooñ wala nga wax ko offendre doomu aadama. te nii ni koy waxee nag noonu la sempi ko ci suñu xol bi. dama ne Diop Sy drogue bii passé, yow Diop Sy yow laay wax, yaa dem port ne damay jël ay portable, ba nga àggee mbuus moo la jone. est-ce que wax nañ ci dara? yow bi nga joxee xaalis ci jumaa ji, billahi wallahi bu ko sëñ Moustapha toog ci taabal ji nga indi xaalis bi jox ko, am na fu lay ne la yóbbul sa xaalis. mais ñee fa nekk nag yàlla leen bind ab yar, yàlla tax ñu yiw, bari sutura, bari kersa, nangoo masla. moo tax nga raab leen, dañ leen a raab tu as fi hold up nga def foofu te waaye nag sa kanam raw li bët. waaw kon may tëjee bii rek di ñaan ñëpp ak fu ab Sénégalais nekk te dëkk Tivaouane, maa ngi lay ñaan wooteel sa kër. képp ku xam ku nekk Tivaouane na nga ko woo, non seulement mu wote mais wax keneen wote. te ko mënee na joxe ñaar téeméer wala du ko ëpp, ndax xaalis bi soxla nañ ko. Diop Sy lii mu yor lépp du alal ju leew. mën naa tàllal sama loxo waat ci yàlla ne Diop Sy li mu yor léwul. moom bu koy waat di dee, mën naa waat sama loxo bi ne Diop Sy li mu yor léwul. mën naa waat ci yàlla ne nii ko Diop Sy defe mën naa ko. mais man duma sex riba. sama baay bi muy génn àdduna, Abdou Aziz Dramé bi muy génn àdduna, la ma jëkk a ñaan ni sama xel moom lay doxee ba léegi. man soxlawuma jigéen ju ma takkul. fii ma toog man naa tàllal sama loxo ne ëmma bor. la ma sama baay xoon ci laay wéeru. maam Maodo li mu waxoon njabootam gii damaa bëgg ñu delsi ci. te saay su mel ne yow ñu génne leen ci famille bi, ndax liggéey dëkk bi jot na te xale yi fipp nañ te daanu jóg daanu ko xeex ba Tivaouane nekk jàmm delsi fa. loolu fa dëggoon indi loon moom lañ bëgg a continuer. Macron ñëw na ne bon je reviens en Afrique avec la politique de De Gaulle. kooku loolu mooy lay wane kon delsi na Tivaouane akuk caay-caay. delsi na Tivaouane akuk caay. xoolal période Salatu Fatiha Tivaouane 1960 ak léegi ñaata baatu sikru loola moo jub Tivaouane. 1960 ak léegi Diop Sy ñaata péri salatu ala nabi moo jub Tivaouane. tey bu ngeen demee ba 60% dëkk bi nekkul ci mbégte, 80% dëkk bi seenu añ wóorut. war nañu xoolaat suñu bopp. waaw kon ma yemal ko fii ndax xol bi neexul daal. li may wax lépp maa ngi jàkkaarloog Alaaji Abdou Aziz Sy. li may wax lépp maa ngi jàkkaarloog moom. am aw métti bu ne ci man. ami bokk Tivaouane ma jëlee fa soxna. tey bu ma demee ba waxee ni bëgguma ko nii ma ko waxee sax du neex samay bokk, mais foog ma génn wax. li bu ko Alaaji bi fekkoon du demee nii. kon sëñ Moustapha mbir maa ngi noonu. góorgóorlu tàllal xale yi loxo.
xale yi boo fekk soo ñëpp daje man xam naa ko boo fekk soo ñëpp daje kon nañ bokk góorgóorlu te teg ko ci yoon Macky Sall saay bële nañ may leen ko bët moo jóob si mii dëpp kees yi la ñuy def dem seen yoon waaye da ngeen xam ne sëñ Moustapha ngeen ko seqal da ngeen xam ne ay soldaar ngeen ko seqal da ngeen xam ne taalibe yoo xam dañoo yàgg a sonn ba dàcc ñoom ngeen ko seqal da ngeen xam ne it borom xel ngeen ko seqal da ngeen xam ne waa àll bi ñu ci àll bi ñi dëkk fa mun ngeen ko seqal jóob si mbuus moo këf dañu dagg sa loxo bi kon asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla na yàlla suturaal yàlla na jàmm yàlla defar ñu ñëpp yàlla na indi jàmm ci dëkk boobu te jàmm am na fa ba pare sax ndax jàmm rek ay mujj waaw xam naa xalifa bi bu baax xam naa ko waaw liñ seq sax ak bokk ëpp naa wax ci du ma ko wax waaw man taalam sàmba na jërul wax sax yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla indi jàmm yàlla na yàlla indi jàmm peace and love jaa ngeen jëf jaa ngeen jëf jaa ngeen jëf